tolluwaay la am ci diine balaa ñuy àgg ci biir jumaa ji kon sëñ Baye Modou Lo imam ñu ngi lay nuyu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñoo ngi leen di delloo nuyu di leen delloo ziar di wax alhamdulilahi rabil alamin di wax alhamdulilahi rabil alamin di sant yàlla bu baax a baax ci tawféex ji nga xam ne def nañu ko muy ñi ay jullit ndax mbokk moom day ñaar. mbokk dafa am bokk am mbokk moom mooy ki nga bokkal diine kooku mooy sa mbokk bokk nag mooy ki nga bokkal moo xam deret la moo xam dëkk la moo xam ab gox la moo xam lu mën a doon ngeen bokk ko rek kookooy bokk ak bokk nag dafa mat di rafetal comme ni ñuy rafetale ak mbokk ni yàlla waxe woon ne jullit ñi kat ay mbokk ngeen wala yéen way gëm yi ay mbokk lañu bu ngeen rafetalee seen i mbokk rek amaana ñu may leen aljana waaye amaana ñu gërëm leen noonu la ñuy war a rafetale ak bokk ndax kenn tànnalu ko sa bopp yàlla mooy xool ku ko soob wala ñu ko soob mu boole leen ñu bokk bu fekkoon ne kenn ku nekk yaay tànnal sa bopp ak ka ngay bokkal kon kenn ku nekk da ngay xool rek xeet wa gën nga dem bokk ji fa waaye nag yàlla mooy xool ñi ko soob rek mu boole leen ñu doon yi bokk kon loolu bokk na ci li koy dundal mooy fàttali konte ci suñu biir fàttali konte googu noonu nag bokk na ci li xew tey jii nga xam ne daje fenn fu nekk ci ay gox yi fasanti ko ni ay nit jóge fa ñu daje bokk benn gox maanaam ci benn dëkk di fa sant yàlla gi mooy la nga xam te ne dañ ko fay defar ci ay berne la nga xam te ne dañ ko fay jàng ci ay alxuraan ak la nga xam te ne das ko fay def ci ay salaatu ala nabi wala la nga xam ne das ko fay tuub wala la nga xam te ne daal des na ko fa def ci leen lu baax rek kon loola mooy sant yàlla gi bokk na ci daje gi ñuy daje xamante ñaata doomi aadama tey ñoo mën a xamante te doonoon ay bokk te mosuñoo gisante tey waaye te bisu tey bi yàlla boole na leen ñu war a gisante war a xamante kon loolu alhamdulilahi rabbil alamin ci bis mel nii rek ci la mën a amee waaye li ci gën a dew ni tawfeex mooy bis bi biñ ko wootee ba noppi dañ koo def bisu sant gi nag mooy bisub jaamu nga xam ne dañoo tànn bis bi nga xam ne moo gën ci bis yi mooy sangu bis yi muy aljumha ñu woote ko ci nga xam ne bala ñu fee jógee ñun ñëpp danañ dajewaat ca bërëb bu mag ba nga xam ne fa la yàlla nekk wala yàlla doon am néeg ci àdduna mën nañ ne foofaa dim néegam muy jàkka ja wala jumaa ja ñun ñëpp danañ fa dajewaat julli fa bu ko defee sëñ bi defal ñu ñaan ñu daal di dool leen konte siyaarante waat yàlla wax na ne wala ci laamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne maanaam ay julli def fu ñu dajee buñ matee ñeent fukki nit te ñeent fukki nit ñooñee rek am te ñoo xamante bi ne maanaam mësu ñoo fen maanaam duñu nekk ñuy fen duñu nekk riba waaye ay nit ñu seeda la ñuy doon ñooñe de buñ tinoon nit rek ñu maanaam suñu borom tin leen ca kookee waxaat naat ne buñ matee téeméer waaye lim bi moom muy ñaar muy ñett muy téeméer muy junne ci yem dafa wax téeméer rek ngir ab lim wala ma wax ñeent fukki rek ngir ab lim waaye même buñ doonee ñett sax buñ tinoo suñu borom mën na leen a tin kon yàlla tin ci ñu ñëpp kenn ku nekk mu tin ci sa bopp barki suñu Tuubaa. asalaamaaleykum wa rahmatulah. kon suñu imaam kontaan nañ bu baax ci ni nga ko waxee kon leer nañ yaakaar naa mbokk ñuy topp kon dañuy ànd ak yéen ci biir jumaa ji rek ñu diglu xutba bi bu ko defee ñu mën cee gën a góorgóorlu bu baax a baax li ci nekk ci ay ndigal ak li ci nekk ci ay njariñ ñu mën koo jëfandikoo li ci nekk ci ay tere ñu góorgóorlu ba mën ko moytu di la sant di la gërëm kon ñoo ngi jàll ba ci kanam ak jaam insha allah. salaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatuh. sant borom bi subhaanahu wa ta'ala ki nga xam ni mooy yërëm jaam ñi moo ñeewant jaam ñi mooy ki nga xam ni moo leen di xéewalal ci waxtu woo xam ni kenn amul xéewal ku dul moom te mooy rahim mooy ki nga xam ni it mooy xéewal gu daj kapp te mooy rahman xéewal gu daj kapp gi nag matale na julit bi mang ca biir ka ko gëmut mi ngi ci biir majuus bi mang ca biir njanaaw yeeg jamaadaat yeeg jëpp a ngi ci biir xéewalug rahman waaye bokk yu ñu bàyyi xel ci ni bu ñu xéewloo xéewalug rahman ba noppi am nag geneen xéewal gu ne ci sun kanam te mooy xéewalu rahim kenn du ko mos ku dul kuy jaamu borom bi subhanahu wa taala kooku nag mooy borom kàttan gu yaatu gi te mooy borom ngëneel li nga xam ni waxtu wu ne mi ngi sëmbërtalu ci sunu kaw kooku nag mooy koo xam ni moo xam
moo peeg mboolem xam-xam mooy waxat axaata bi kulli cheyin ilma wala yuxiituuna bi cheyin min ilmi illa bi ma shaa moo peeg mboolem lu duy xam-xam nun nag nun nit ñi lu tuuti la nuy xam te loola sax mooy la ko ca soob ca xam nga la ko soobul te nanguwul ko xam amul mbindeef mu ko xamal dub yonent ci du yonent du wali am na loo xam ni borom bi rekk ko xam loolu mu xam nag bokk na ci ñu xam ni kon xam na sunu lépp te moo nu digal te li mu nu digal teg gàll na ci ay duma li mu nu tere gaay na ci ay duma ndigal li mi ngi gàll duma yi ci ndigal li boo ko nanguwul a def tere gi moom daf ko koo tere boo ko defee gàll na ciy duma ñuy natt suñ bopp bokki jullit yi di xam ni sunuy jëf nan koy régler te di ci farlu te fexe ba bakkan bi bu mu nu jiital ba nuy jëf loo xam ni buñ ko settantaloo te doo ko mën a dabaatal ci jëmm joo xam ci waxtu woo xamee ni dellu si waat dootu mën a am na ci jëf yoo xam ni ku ko jëfit doonte dafa woon nga ni lu baax la te borom bi def xam na ni du lu baax boo xasee dem mënatoo dabaatal di ko effacer si kon biñ ciy toll mus baaxe nu ay weer yoo xam ni loo ci def mu ful ko ful yu rëy bi ci génn mooy bii weesu muy saxru rajab borom bi subhanahu wa taala yonent bi nee na am na genn dex goo xam ne ci biir aljanna la ne dex googu rajab la tudd mu ni képp ku ci woor benn fa man saama yawman fii rajabin saqaahu llahu fi dalika nahr kon loola moom wéy na déwénati yàlla nu ci fekk ba buñ ko fekkee nu man koo def weer wi itam dani ak qad adallakum saxbaan loolu nga xam ne nag saxbaan am na ko saxbaan weer la woo xam ni yonent bi daf ko askane boppam saxbaanu saxbi kon ñu xam ni lépp loo xam ni day am daraja la koy darajaal ñaare benn mu jëm ci borom bi subhanahu wa taala wala mu jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii ibaadi buñ ko déggee daraja yàlla lu ñu jëm ci jaamam du lu yomb nag man na noo tudd jaami yàlla waaye yàlla waxal ko boppam nag loolu moom jëf ji baaxay tax ñu mën faa dugg fadxuli fii ibaadi fadxuli jannati bu koy wax ci ibaadam da koy adaafa ci boppam kon nañ fexe ba lay tax nu bokk ci bu borom bi wax fii ibaadi ñu bokk ca te loolu mooy ñu sax ci ay ndigalam moytu ay tere di diglu it la muy wax di moytu it safaanum la muy wax ci ku mu mën a jóge ku mu mën a doon bu safaanoog la yàlla wax jooje wax boo ko toppee ala ko rek lay jur yal nañ ci yàlla musal ndax kat yonent bi nee woon na laa taa'ata li maxluqin fi maasiyati alxaaliq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn koo xam mën na laa digal lu juuyoo digalul borom bi nga di ko topp loolu ak ndox weesootu ko ndax borom bi subhanahu wa taala bu la digalee boo ko ñàkkee def bu la digal la tax na ñàkk koo def boo ko wuyoo ñàkk fulla la Cheikh Mouhamadoul Moustapha nag wax na ni ñàkk fulla yàlla di ci bindal kenn tuyab boo gantoo nag lañ la digal te mu dëppoowul ak ndigalul borom bi yow nga fas yéene def ndigalul borom bi am nga fulla nee na it am fulla yàlla di ci bindal kenn bakkaar bi ci topp mooy ci waxam nit ak moroomum nitam nu mu ko war a jàppe nee na na la ba la yéegee yëg ko waaye dara yeesul nit ku yiw yëg la nga di ko yëgadi loolu it wax na ni nit ku yiw rawewul moroomam lu mu koy yëge mu di ko yëgadi kon mbokk yi buñ yëgante rek suñu diggante rafet kenn ku nekk cër bam jox boppam na ko jëfandikoo ca na ko yonent bi waxoon ni la yuminu ahadukum bu ñuy wax mu ni man de mumin laa wala julit laa waaye yonent bi ne laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi li féeg na nga fonke sa bopp fonke wooni sa moroom jàmm booy natt sa imaan na nga xam ni màgg na kon ñuy fonkante di yëgante di dimbalante te lépp yàlla rek tax weer bii ñu jëm nag nga xam ni léegi tey ñu tàbbi
muy ramadan al muazzam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na buñ ca àggee dañuy paccaar saytaane yi yëpp ba kenn du am fu mu jaar. paccaar nag dafay mel ni mooy nga tëj ba noppi roof tey càll la ceene waat ko tëjaat ko ci beneen tëj. kooku nag kuñ ko def mënatoo génn. saare yépp yoo xam ni luy ñàng ci jàddaloo ab jullit ci la koy yàlla sant la bu boobaa na xam ni bakkanam waaye du seytaane. mboolem bunti aljanna yi borom bi da koy ubbil ñi nga xam ni ñi ngi woor te bunti sawara yépp dañ koy tëj. wax dëgg yàlla weer a ngoog buñ ci àggee bokki jullit lu baax ci jëm ci sunu jëm ci sunuy mbokki jullit nañ ci farlu ndax bu jàllee déwénati te luñ ci amul it deesu ko dabaatal. Cheikh Amadou Fadal waxoon na ni nit ki tey rek la am na nga fexe ba tey jàkk démb loo ca deful woon mënoo fexe ba déndoo si yëngu di ko ca def suba xamoo dana du sakkam dégg ñetti baat bis at waxtaan wi yaa toogo kon nañuy fonk ci sunuy waxtu di ci góorgóorlu ba nu si ba rafaat ci liñ war a def te man ko te muy ndigalul yàlla. kon nag yàlla mi nga xam ni bokki jullit yi sant ko danoo wax santuk hamd war nanu waaye santuk shukr war nanu. santuk hamd nag matale na ndax moom boo ne alhamdulillah wax nga ni sant nga yàlla yow mi ko wax yàlla it sant na ab jaamam jaam bi te moroomum jaam bu la defalee boo ko santee sant nga yàlla ndax yàllaa ko jox xiir ko ci mu jox la ci loo soxla te mu jox ko ngir yàlla bu boobaa cant ga yépp day dellu ci yàlla. kon cant yi alhamdu mooy cant goo xam ne dafa matale lépp. shukru nag xéewal yi nga xam ne yàlla xéewalal na ko kooku moom baat boobu moom la yàlla ni boo ko jëfandikoo ci lu ma la defal ci xéewal te it da nga koo war a def danaa la dolli. a shukr day tax yàlla di la dolli lam la defaloon ba tax nga sant ko boo ko cant. moo tax yàlla sant yi njëriñu ko dara waaye nag waxoon na ko jaamam ba ni ko wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis bi nag da ngay dikk wane ko ci sa jëmm wane ko ci say wax wane ko ci sa jëfandikoo ak sa moroomi jaam ñu xam xel ni sant nga borom bi subhaanahu wa taala. ñu seede ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ko yónni. yàlla it buur la amul beneen buur bu yeyoo nga jaamu ko jaamu nga di la jariñ wa illa nga ñàkk koo jaamu mu di la wàññi dara ku dul yàlla amul. yàlla nag moo yeyoo loolu. yàlla moomu nag bokki jullit yi moo nu fi indi moo nu fi jële mu bayyin bi wax na ko sànq fu mën a doon rek boo fi ñëwee yàlla la indi kenn mënu laa delloo te yàlla delloowu la yépp wutal na ko ay dig. bokki jullit yi nañ fàttali ko teraanga bi nu suñu borom def sa juróom-ñaareeli fan yonent bi nee na nañ la rendil bakkan terala la ko yëgoo ci dara foofu la yàlla tàmbali na la teral ci nga dikk ci àdduna mu xaroo la wut bakkan ñu rendi ko tuddeel tudd la jooju teraanga boo xàmmee ba xam ni defal nañu la ko nga gis ñu di ko defal say morom war ngaa fàttaliku ni yow kat teel nañ laa teral ki la teel a teral mooy suñ borom kon lim la digal dañ ciy góorgóorlu ndax teraanga jooju mën na jàll. teraanga jooju def na ba ngay ñëw la la rëddal kërug aljanna waaye it rëddal na la kërug safara ngir tereem. ku nekk ci noonu am nga kërug àjjana am nga kërug safara la ñuy dugal ci kërug àjjana ga rek mooy njub bokk jullit ñu jéem a jub yar njaboot bi ci jub di def mu jub di wax mu jub te sax ci mu jub ñu ko defee kera ba ñuy tëral ci bàmmeel doon am njàqara doon te yëgunu waaye buñ duggee ba ñu dinu laaj danañu am tont te kat ku amul tont Seexul Xadim nee na tont bu jàngale dootoo gis lu la neex ba bés penc ba yawmal xiyaam di taxaw dootoo gis lu la neex te it mat na bàyyi xel léegi ñu rob suñ mbokk jox koy loxo ci wax yan loxo nga koy teg bi nga koy teg ci suuf rek nga ko teg te loola yi moo wér yawmal xiyaam nag dikkagul ka xam ni kenn atteegu nooy def ba ramm ko bokki jullit nañ ko settantalu bu baax
ki ñuy romb dañ koo yeeyal ni sawara am na fa cër ndax jëm na lu ko fa yóbbu ba noppi nag nga door a mën a am xaas si ka lay rambu am sens si mën naa rambu ba agsi ci yow. am na ñoo xam ni lañ yor akus néew seen jëmm sax mënut a jàll kooka yore nañ bor buñ ko dimbaliwul lool waxuma jàllale waaye moom ci boppam du jàll. ku nekk kilifa bu baax nee na waxtu woo xam ne yaa ngi fàttali koo xam ne lu mu mës a am jox na la ko lam ca man lépp ñu ne la man ca armeel ya yow lañ cay xaar ngeen dem ànd jullee ko denc ko nga wan ko gannaaw mu wóor la ni daana la jox yëfam te daaw ko contrôle waaye amoon na contrôle bu mag muy ci borom bi subhanahu wa taala mu ni bu fekkee yaa ngi fàttali ko loola dangay naan siiw ñi nga ànd la tus néew nooy def yaag ñoom ba ngeen rëcc waaye doomu ci dongo kenn kooku nag mat naa bàyyi xel bu baax. kon nag ñuy sant borom bi subhanahu wa taala di ko ñaan mu may nu kàttan weer bii li ci des sa tus néew ñu màng ko li def ci aw yiw weer bii nu jëm ñu waajal ko la ca ne ci yiw yépp ñu fexe ba jot ndax yomb na borom bi waaye nag borom bi mi ngi mel ni diggam ak lu baax lim la yekkal ci sa kanam lam dul def ak yow nag mooy tibb di la dugalal ci gémmiñ nga di la ko wanaasu yàlla du def loolu. moo tax dafa bindoon lu mu bind rek dafa bind sabablu la nga moom sax mu moomalale ko da nga koy sabablu mooy charte ba sabablu nga koy sabablu nag loolu mooy teggiin yi dox sa digg ak sa borom. Sayxul Xadiim nee na nga di dangaa def tawakkul ci sa borom ba lu mu la bindal da nga ca jot nga ni toog rek ni noj di xaar nee na lam la wax de dana ko def ci waxtu woon ko wax waaye na la wóor ni ñaaw ngay teggiin sa digg ak sa borom te sa moroom jaam ne boo doon sàkku ci moom di ko sàkk yi ci teggiini wut bu soobee yàlla xaw néew ma doo am de ndax baaxu kooka moom mën naa lëm lu ne waaye nii boo ko dee faral di def da nga sàkk lu la ñor te doo ko am loolu nag rawatina ki la moom kon nag ñu góorgóorlu ci suñu digganteeg suñuy bëgg-bëgg yi ñuy am ci àdduna ak ya ñuy am bu ëllëgee ñu góorgóorlu ci yoon mooy ci yoon yoo ca jëm ñu di ca jaar te bañ a teggi jiw dana ma yóbbaale kat na la fekk ci yoon te moom bu jaaree ci yoon bu la fa fekkuli mënu laa yóbbaale kon nan fekk topp ci yoon ñooñu ñuy jiite itam nañ ñuy jubbanti jamono bii jot na sëkk dëgg rek di dox ndax bu dëgg doxul rek xamuñu kon jëm kon nag dëgg mooy siraatul mustaqim rek mooy dëgg ba ki jiri bi nañ ci jaar dañ ci góorgóorlu buñ jaar ci siraatul mustaqim it yàlla rëddoon na ko jëmi ci boppam te ku jëmut ci yàlla feneen nga jëm te yoon yooyu yi nga xam ne nag dafa soqi koo ci yoonu dëgg woowu muy ñi di ko tudde ay subul yooyu di Cheikh Modou Moustapha nee na doom yi koo ci mën a siin mënu ko tee doon aw ñal woowu it jëmut ko jàkk asalaamaaleykum wa rahmatullah